si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ngoné TV andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct. la mu tontu biram ba ca daal doomi maam jaare Mustafa yi ngeen gi mi def ci Bamba yaay man gi mi doomi maam jaare doomi maam jaare yaa ki ñëpp xaj ci moom te xajul ci keneen doomi maam jaare doomi maam jaare kabar ba mu kabar ci gouverneur doomi maam jaare lay xadalaw ma rek ko doomi maam jaare lambar na yaa daan laay dëggi laay naan lambar na yaa daan laay dëggi laay naan lambar na yaa daan la ilaha illallah rasulullah lambar na yaa daan la ilaha illallah rasulullah yaa daan laay bidaay naan lambar na yaa daan laay bidaay leela rasulullah bay sidi yaa daan
الله لا إله إلا الله ليس تغير الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا ما برم لنصار يا الله لا إله إلا الله يوم يا كار أبدا يا الله لا إله إلا الله بدن بدر دني جلا لا إله إلا الله بدن بدر دني جلا لا باي شيخ سيديا بدن بدر دني جلا ak yu sedd ak bagage yi mu àndal yëpp bàyyi ko ci Serigne Cheikh Diène moom Serigne Youssou Diène di jëwriñam ak ñaar fukki junni yoo xam ne ab siyaar la ci diggante ak Serigne ak tonne ciment bu mu doole ci ciment yi mu andi woon di pësteef boo xam ne wax dëgg yàlla macha allah yéemu ne lool dara jawu nool kon nag Serigne bi nee na mi ngi koy sant ci turu Serigne Cheikh Abdoul Alim Diène ak ñi bokkal kër gi yëpp ak yéen ñi nga xam ne yéen a ne ci ginnaawam ak seen taalibe yi ne ci seen ginnaawam yëpp. ndax jëf ji lépp ñu ngi koy gis ñu ngi koy dégg rafetlu nañ ko lool ndax lii lu am solo la ci kër gi taxawaay bi rafet na lool rakkam yëpp ñëw nañu ànd ak moom ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak moom ak doomam yii di ko dala ci bàyyi siidi ñoom ñi ba ñëpp jeex lii nag lii luñ miin la ci kër gi ndax it lu baax rek la dañuy buñ bëggee gàttal waxtaan wi dañ koy dugal ci innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura ndax lii jëmmi yàlla rek moo tax jëmmi sëñ Touba ak Cheikh Issa Diène rek moo tax ndax mbooloo mu tedd mii jaayante bàyyi seen lépp koo xam ne fam nga potam ndox dong jox leen ko te jëmmi yàlla tax ak yonante bi sun borom tabaaraka wa taala dana la fay ci daraja yi Xaadimu Rasuul ak Cheikh Issa mi nga xam ni moo nu dajale fii ndax lii ndam la am na jëf yu bari yu ko jiitu da di mëne su ko tudd benn par benn ba ay si fii ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne néew na jëwriñ ji di sëñ Cheikh di absenté wu ci lu dul itte ji far loolu rek mooy liñ ko sant moom rek mooy lim jëfe moo ñi mu àndal ñëpp kon nag sëriñ bi nga koy ñaanal fan wu gudd lool ku ànd ak jàmm tam bokk koog rakkam yëpp ak taalibeem yëpp ak mbokkam yëpp ñoom ñi ñëpp it ànd nañ moom ci tay bi sëñ Abdou Fatah ngi nii njabootu njenn gi ñu mënta ñëw ñëpp ña nga fee ñëpp seede nañ ko kon nag loolu dañuy ñaan ci barke sëñ Touba ak Cheikh Issa mu bokk ak rakkam yi ak taalibeem yi ak mbokkam yëpp yàlla fay nu ci daraje Xaadimu Rasuul te képp koo xam ne da ngay jëf ngir sëñ Touba bay ba nga tàllal sa loxo te xam ne da nga fayu ndax mboolem lu mu dig nit ñi am na lu koora wala su koora ku def lii bu la kenn gërëmul suñ borom gërëm la sëñ Touba gërëm la ak maam Cheikh Diène mi ñuy topp ndax liggéey bii kat yëmaleen koog dara daa jóge ci sëñ Touba ak ni mu màggee jëm ci Cheikh Issa maam Cheikh Issa ak ni mu toll ci sëñ Touba ñaar ñooñu ñoo ko séq ku nekk ci diggante ñaar ñooñu nag na sa xel dal kon sëriñ Cheikh sëriñ baa ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ko wér yaag mbokk yi fi nekk yëpp ndax gis nañ ni liggéey bi ñëpp la ñor boo xoolee communiqué yi ci rajo bi soññee bi Serigne Bassirou soññee woon am na ci solo lool léegi lañ koy wax maag benn mbokk
maag benn mbokk léegi lañ koy wax kenn ku nekk nag def nga lala sa jom may sa jom may ak sa kattan daanañ gis sax seex bu ndaw ñaare du tax mu sonn waaye lii kat kum ci mën a doon ci ñoom ta nga amuk wéram gis naa nga yanu muul wala nga tibb suuf wala nga def leneen sëñ Tuubaa nag loolu la soxla ndax kenn jomb koo liggéeyal bu ko kenn jomba liggéeyal jëmm jiitu teew si bàyyi ay yitteem Cheikh Issa Diène ko jur soxna Musle ko jur Xaadimu Rasuul ko jur bu fekkoon manees naa bañ a sonal sëñ Touba ci muridiya coonom bi du ko daj kon sëñ Cheikh na sa xel dal kiñ lay ñaanal ci turu sëriñ sii ci sëñ Touba ak Cheikh Issa ndax sa waajur xamoon naa ko bu baax ci dëggu ba ma féeteeg moom ba ma féeteeg moom du ma tudd sax mbokk gi ndax loolu ñëpp xam la ko waaye sama addiya su ma saa ñëw ab dërëm du ko ci nangoo laal damaa mujj ni sëñ Cheikh mii sëriñ Youssou damaa yaakaar ni daa ragal saab xaalis mu ni ma déedéet sëñ bee mel noonu rek loolee nag gis nañ ko ci yiw mii gis ko ci sa mbokk yi nga àndal kon daal bépp taalibe bu fi ñëw dañu lay ñaanal ci daraje sang yu baax yi tedd yii yéene ja nga amoon bay jox sëñ Touba ak Cheikh Issa saw ñaq yàlla fayal la ko ci adduna ak ci àllaaxira ba nga bañ a gis lenn loo ragal te ñoom ñii suñ kilifa kat la ko dala ci sëñ Cheikh Abdou Alim jaar ci suñ maam ji ba ca baay ya ba ca mag ya yal nañ wér te am jàmm ci barke sëñ Touba ak Cheikh Issa ñoo xam ni doy nañu lépp soxlawuñ leneen wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct